walaw su'atan faqat li ya'malu salihatan tanfa'uhum in qasalu nee ñu ñi ci àllaaxira buñ leen di woon tànn leen yi leen gënal ci àdduna ak àllaaxira ñu defal leen ko duñ wax lenn lu nañu delloo àdduna bu doon seen saala it ngir ñu jëf lu mu dolli ko fii lu nu loo xam ne dana na jëriñ fii kon yëm ne ne ñooñu way lott lañu bépp jullit bu leen di fàttaliku di leen ñaanal sa tuyaaba kenn xamul nu mu toll ndax am na ko wax Abu Qallaaba dafa mës a gént rahimahullah dikk ci ay bàmmeel ñëw yëpp seen bàmmeel fekk ñu génn di ci kaw jigéenu bàmmeel bi kenn ku ci nekk tiim lu mel ne falaat ay leeri kese yoo xam ne xéwal yu dul dox la leer yi jël jëm asamaan mu gis benn waay boo xam ne tiimul dara dafa digg rek mu laaj ko yow lu la yóbbee nii mu ne ko ñii de dañoo am ay doom yu yaru lislaam doom yu yiw ñu di leen ñaanal wala ay mbokk jullit ñu di leen ñaanal ak di leen sarxeel loolee ñu leen di ñaanal ak loolee ñu leen di sarxeel moo leen fekk mooy xewal bii xewloo man nag bàyyi naa sax doom joo xam ne ku farlu la kuy jaamu yàlla waaye du ma ñaanal dara du ma sarxeel Abu Qallaaba laaj ko turam laaj ko turu doom ja ci gént bi mu yeewoo mu daal dem seeti doom ja nettali ko xissa bi kooka daal di tàmbalee di ko ñaanal mu dellu gisaat bàmmeel ya mu demoon gisati ñëpp gis nag néew ba mu gisoon tiimul dara mu gën caa bépp ëpp cay leer gën caa xéewlu néew booba di ko ñaanal di ko gërëm ni ko yaa ma génn ci li ma nekkoon ndax nekkoon naa ci gàcce goo xam ne gàcce la ci man ma nekk ak sama ay nawlay jullit ñëpp kenn ku ci nekk di bànnee xoodara di am ay leer yu lay fekk ci te man aw ma mel ni man bàyyiwuma kenn gàcce googu rek ci bopp mooy li ma njëkkoon a gën a tiis rawatina nag ñàkk xew lu bu leen kon jullit ñi seenu dimbalante dafa matale ñuy dund ak ñu ci dee bañ nañ ko ba bi ñuy lim li gën ci xam-xam énuméré ko xam-xam bi gën bi ci topp lim jaamu yàlla bi gën bi ci topp jaamu yàlla bi gën mooy ji ëpp njëriñ ci nit ñi wa afdalul amali ma ta'addadat lahu fawaidu ka ilmin qad sabat an jahli zi jahlin wa qubhin yadfa'u wa kullu ma li rashadi yanfa'u lépp loo xam ne njëriñam day law di wéy moo xam-xam booy jàngale la ak di ko wasaare di ko siiwal nit ñi di ci jëriñoo muy wéy ba saa di taxaw daan wax dellu ci loolu waxtu wu nuy waxtaane amal li dunyaaka ka annaka la tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gada ci jëf yi nga xam ne bu ko nit di jëf day jëf ba mel ne du jóg mukk ci adduna di jëmbat ay garab di tabax ay taax di def lu nekk te fekk na jublu ci lu dul taamiru dunya li iradati l'axirati daf koy def ngir njëriñal jullit ñi di def ay xobus ak awqaaf ak yëpp ngir jullit ñi di ko jëriñoo ngir mu di leen suqali wala xam-xam ay iktisaafaat yi muy def wala moo xam tabib la wala lu mu doon di def iktisaaf ay garab yoo xam ne day xeex jàngoro yi lor nit ñi wala lépp lu mu doon loo xam ne daf ciy jël nit ñi ba faw muy maanaam amal li dunya ka annaka la tamut abada mu mel ne da ngay dund ba faw di jaamu yàlla nga xam ne waxtu woo xam ne néew yëpp seeni jëf dog na yow sa jëf dafa lay fekk si rek di gën a bari ndax yooyu nga fi bàyyi woon wa amal li axiri ka annaka tamutu xadaa jëm ci farlu kon nga xam ne kon dañu ne jëf yi ji ci gën a ëpp doole ji ci gën moo di jëf ji gën a jëriñ mboolem jullit ñi bu fekkee ne ji gën a jëriñ jullit ñi weesu na xam ne kon bàyyi fi loo xam ne day jëriñ nit ñi ñaanal doomu aadama yi lislaam suqaliku yëkkatiku nit ñi génn ci réer génn ci tiis lépp réewum lislaam réewum jullit moo xam ne nekk na ci tiis nga di ko ñaanal di ñaanal way dawee yiw ñi nga xam ne ñoo fi jógee nekk ci béréb yoo xam ne mënatuñoo def dara jëf yi gën a bari njëriñ kon mu wax mooy jëf yi gën a ëpp doole mooy jëf yi gën bu loolu wéyee wa maa yusaffi qalb wa huwa maa uddi minhu in qul qaala al hakim jëf ji setal xol moo ca tegu ndax waxoon naa ne sànq ne ki la gën a set xol moo la ëpp doole jëf waxoon naa ne zarra pepp zarra ci jëf yi ku ragal yàlla dëgg ku set xol dëgg moo ëpp doole
ay ton ci jëf yi borom xol bu sellul koo xam ne kii ak ragal yàlla am des na kon bokk na ci kon al zikru wal fikru bokk na ci kon jëf ji gën a bari njëriñ alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi zikru la jiital mooy tudd yàlla bari tudd yàlla ci salam yi ndax tudd yàlla day setal xol ni mu mel ni ko ulama yi misaale mooy yow mu tiim garab gu rëy amee sa jaasi di dóor waxtu woo dóoree rek du ñàkk lu dagg naka noonu tur yàlla na mu gën a baree ci lamiñ te nit ki di ko teewlu noonu lay mel ne taw boo xam ne ndox yi day dal ci ndab lu taq ndox gu dal rek am na lu muy jëf na mu gën a yàggee na mu gën a baree day dem ba setal becc xol bi ba borom àgg ci yaqiin day gën a dëgëral ngëmam ba nga xam ne dana dem ba doomu aadama yëpp suñu dajaloo woon nekk ci service am ñu gënal ko mu gënal leen ñëpp lu ñu am jox ko lu ñu xam wax ko moom doomu aadama yëpp def ko noonu wan ko gannaaw kenn du ko fàttali ko la yemale képp ndax wéttali koo yàlla ndax léegi dayoo meññeeti diine ci adduna mooy xusulul maarifati xam yàlla suñu borom tabaraka wa taala ak wéttalikoo ko te wéttalikoo yàlla du am lu dul ci gannaaw tudd gu bare gu sax xam ko du am lu dul ci gannaaw tafakkur méditation xalaat yu bari yaa ngi xalaat li nga wees ci sa dund li nga si jëf lépp xamuloo baal nañ la comme déet yaa ngi xalaat Socrates dee yaa ngi xalaat sa nit na muy demee yaa ngi xalaat fii su bàmmeel ak laaj sooba yaa ngi xalaat bisu dekki ba nan ngay mel bis boo xamee ne nit ñëpp ci seen leeru imaan ci lëndëm gu tar googu moo leen di gindi li ko dalee si ñi nga xam ne seenu leer mi ngi mel ne jant bi mu di yonent yi ak siddiqoon yi shuhadaa yi ba ci ñi nga xam ne seen leer dafa mel ne toll na jabalu Uhud ñi nga xam ne seen leer dafa nekk mel ne sondeel buy xuy ci sa baaraamu day kese waxtu wu ne xuy yi nga jéggi jéego bu ne kamaj la taxaw nga xam ne jëmm ji nekk sa bàkkaar ab yan la ci yow kële gën a rëy bàkkaar kii bàkkaaram toll ne building ak ki nga xam ne bàkkaaram mu mel ne kook sumu taaw ba nga xam ne ki nga xam ne ay jëfam mooy waruwaay bi muy war a jëm ci bërëb bërëb kon zikru ak fikru pour boo dee xalaat yooyu seytaane dana la ragal ndax yaa ngi sellal sa xol te jëf jëpp ji sellal xol day tiital seytaane kon zikru ak fikru jullit war na koy boole fu mu toll bu ko defee dana dem ba ñi nga xam ne li ñuy santaane ni leen def leen ko te doo xam lu muy jëriñ am damut da nga koy yëg yow ci sa bopp da nga koy yëg ba loo ci manqué mu feebar la nga xam ne am na ci gaa yi yàlla yi ñoo xam ne buñ defee bàkkaar bi lu mu néew donte xilaafu lawlaa la sax ñu def ko ci yëguñu ko dañuy dal di yëg métti ci seen biir wala naqar woo xam ne duñu xam dañuy daal di xam ne rek def nañu bàkkaar am na ci ñoom ñoo xam ne bàkkaar bi daf leen di xeeñ ak lu mu néew duñu dañu di jéggalu suñu borom ba mu set wecc ba dara xeeñatu leen ñu xam ne baal nañ leen ko noonu nga xam ne jëf ji ëpp njëriñ gën a xettali doomu aadama yi gën leen a jëriñ moo gën ci jëf gannaawam jëf bi setal xol moo ci tegu la ca tegu ci ñetteelu daraja yi mooy lu tiis ci bakkan ndax day ko raxal seytaane wa kullu ma alam nu ko si sàq la kamis bi infaqin li shaxsin baxila nit ki dépensé jindi sa alal joxe pour nit koo xam ne dafa nay ndax jullit bi dafa war a bala muy topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam dëgg dafa war a setal biiram ak bitteem ba di ko defe ni ko yonente bi santaane waaye ki nga xam ne melo yu ñaaw yooyu mu ngi ci xolam mënu la topp sunna mukk dul ci zahir te zahir kese bi amul solo waxoon naa ne kon baatin bi moo am solo te baatin bi mooy mu fexe wa innaka la ala xuluqin azim du ca mën a àgg mukk waaye mu fexe ba xeñtu ko ba am ab cër ci nuuru nubuwa loo xam ne dana setal xolam mooy tax mu am yool bi gën a màgg ci ay jëfam mooy tax itam muy sentir li nga xam ne moom la ko seri a sant ndax boo déggee boo gisee Ali ibn Abi Talib ne laa xayra fi ibadatin laysa fiha fahmun kon al ibadatu lati fiha al fahmu mooy nit ki dem na ba li ñu ko doon sant mu di ko jëf aveuglément nga xam ne dañ ko sant rek mu di ko jëf te du ci yëg dara mu dem ba daf koy yëg la muy bijji daf koy yëg ci xolam wax lu ci yàqu it mu yëg ne am na lu yàqu doonte xamul lu mu doon ba muy àgg ci lu yàqu mu xam ne lee ko yàq kon ba ci ñetteel daraja yi muy teg bakkanam lu ko tiis moo di boo xamee ne lew sa bopp dem nga ba xam ne yow ko nay nga ak noo dindi alal ngay force sa bopp di xeex ak sa bakkan di fab sa alal di ko def ci yoonu yàlla di ko jox nga dem ba xam ne yow mi ku foqale nga ngay woor mu ëpp tuyaaba fuuf ci yow dem di julli ni nga xamee ne
boo demee ba Makka ca Kaaba ga ngay wër Kaaba ga moo ëpp tuyaaba ci yow ngay julli ndax lu néew nga koy am te taasir bi muy def ci yow gannaaw miine boo ko noonu moo ëpp solo ñi fa dëkk nga xam ne gis bu nañu gis Kaaba gi ñuy julli moo ëpp tuyaaba ci ñoom naka noonu kon yow mi nga xam ne nii effort yu bari ngay def ngir nga yëkkati sa alal joxe boo yëkkatee sa alal joxe ki nga xam ne yàllaa ko bindee tabe ni nga koy ëpp tuyaaba ndax góorgóorlu bi nga def ak xeex bi nga xeex ak sa bakkan xeex bi nga xeex ak sa seytaane mu di ay noonu yàlla noonu la sa ca jëf amee tuyaaba noonu la gën a liggéey itam ci setal sa xol naka noonu nit koo xam ne dafa bëgg ñun ñëpp xam ko bëgg a siiw muy ndëbbu ak tawaadu bi muy def noonu bokk na ci jëf yi nga xam ne moo gën ci jëf yi gannaaw bu ñaari jëf yi nga xam ne kon nit ki gannaaw bi mu sellalee boppam ci di xeex ak bakkanam di xeex ak seytaane di xeex ak bànneex di xeex ak bëgg adduna ba àgg ci àgguwaay boo xam ne bii sell na ba mën a nag roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg mën a jëfe sunna nga xam ne daañu ko jàppe ku jëfe sunna dëgg ndax ñaar ñoo am alkarim ak alxakim alkarim mooy ki nga xam ne yàlla ku bindee jikko yooyu jikko yu ñu bëgg du doon yëpp sax xëy na waaye yi ci gën a bari alxakim mooy ki nga xam ne yàlla bindee wu ko waaye dem na ba xam njëriñam mu xeex ak bakkanam ba am ko kon ñaara daje foofu li ñu tuddee mérite li tubaab tuddee mérite ak li ñu tuddee vertu l'islam lan la jiital vertu wala mérite lan lu ci nekk dafa am foo gënee sa morom ak loo xam ne li am nga ko te sa morom amu ko ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon ndax Bilaal li bi ma sabaqtani ilal jannati ana lan nga ma jiitoo àjjana mu ne ko amal lenn lu ma xam ne danaa ko jëf te xaw ma ne julli ñëpp dana ko jëf lu dul ne waxtu sama njàpp tojee rek danaa jàppaat te waxtu bu ma jàppee danaa julli ñaari rakka mu ne ko loolu nga ma jiitoo àjjana loolu mooy lu mu tekki lu dul ne ci misaal àjjana yu dul jeex la xaaj bi dul jeex la du neexee ñu ne juróom-ñetti bunt waaye àjjana daanaka jëf ji nekk àjjana ak àjjana ju nekk jëf ja cay yóbbu nit xam ne àjjana yoo xam ne julli mënoo ca yóbbu mukk ak àjjana yoo xam ne koor mënu la ca yóbbu mukk àjjana yoo xam ne jihaad sax mënu la ca yóbbu saxaawat nafs bi ñu waxoon rek moo la ca yóbbu ak àjjana joo xam ne al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar dong la mën a yóbbu téeméeri junni àjjana yëpp kenn nit mën na cee nekkandoo ndax dana joxe misaal loolu ndax fi mu nekk danoo nekk ci alal kurati ardiya danoo nekk ci madd ñu bind ci madd wër ñu ci wet bu nekk ba mënunoo xam lu dul madd lu dul matière mu nekk kon ci alam bu wuteeg alam ba nga xam ne mooy booba yu mën la dégg fii yëpp buñ demee foofa mën koo dégg muy lu nu leer lu am boo gisee sëriñ si di coow ci mi'raj ak isra ñi naan gént la woon nag rooxama demoon wala ci ñàkk a dégg la waaye doomu aadama bi waxtu wu xëyee suuf dana ko woo ñetti yoon waxtu woo xamee ne yeewu na ci lalam teg tànkam ci kaw suuf dana ko jajj ñetti yoon dana ko ne doomu aadama yaa ngi jaar ci sama kaw ànd ak say moroom xal sax ngaa dugg ci sama biir ak wéetaay kenn du la wéttali yaa ngi waxu ci sama kaw ak cawarte ak wér xal sax ngaa dugg ci sama biir ak ragg ak ay sax rek di la wéttali di la lekk yaa ngi waxu ci sama kaw ci leeru jant bi di gis lu la neex xal sax ngaa dugg ci sama biir doo gis dara dul sa jëf noonu ko suuf di jàjjee ñetti yoon bu fu yewoo noonu la ko bàmmeel bi tamit di jàjjee ñetti yoon mu war koo teewlu waxtu wu yewoo teg tànkam ci kaw suuf bàmmeel dana ko ne yaa ngi dund bu gàtt dund bu gudd di la nekk te fàggooloo ko dara yaa ngi ci leer ak péex te fàttaliku woo dafa mukk ci sa xel ba mu yàqal la dara ne man nii maay néegu lëndëm di néegu sax di néegu wéetaay di néegu tiis yaa ngi sa liberté boobu waroon na koo yàq xalaat gooy xalaat ne da nga ñëw ci man kër goo xam ne gii doo fa am benn liberté doo dem doo dikk travail bu yàgg boo xam ne kañ saa di taxaw kenn xamu ko te booba rek ngay jóg damaa dama du ko yëg wa ka'ayyin min aayatin fis samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun
waaye doomu aadama bi waxtu wu xëyee suuf dana ko woo ñetti yoon waxtu woo xamee ne yeewu na ci lalam teg tànkam ci kaw suuf dana ko jajj ñetti yoon ñu ko neex doomu aadama yaa ngi jaar ci sama kaw ànd ak say moroom xal sax ngaa dugg ci sama biir ak wéetaay kenn du la wéttali yaa ngi waxu ci sama kaw ak cawarte ak wér xal sax ngaa dugg ci sama biir ak ragg ak ay sax rek di la wéttali di la lekk yaa ngi waxu ci sama kaw ci leeru jant bi di gis lu la neex xal sax ngaa dugg ci sama biir doo gis dara du sa jëf noonu ko suuf di jàjjee ñetti yoon bu fu yewoo noonu la ko bàmmeeli bi tamit di jàjjee ñetti yoon mu war koo teewlu waxtu mu yewoo teg tànkam ci kaw suuf bàmmeel dana ko ne yaa ngi dund bu gàtt dund bu gudd di la nekk te fàggooloo ko dara yaa ngi ci leer ak téex te fàttaliku woo dafa mukk ci sa xel ba mu yàqal la dara ne man nii maay néegu lëndëm di néegu sax di néegu weetaay di néegu tiis yaa ngi sa liberté boobu waroon na koo yàq xalaat gooy xalaat ne da nga ñëw ci man kër goo xam ne gii doo fa am benn liberté doo dem doo dikk travail bi yàgg boo xam ne kañ saa di taxaw kenn xamu ko te booba rek ngay jóg doomu aadama du ko yëg wa ka'ayyin min aayatin fis samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun doomu aadama bi kon war a fàttaliku diggante yu tiis ci biir tafakkur ngir mën a meloo wa nga xam ne mooy tax lépp lu mu def ngir jëm yàlla dong tax mu boole ca muy ixlaas dëgg nga xam ne mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu innahu yaraak buy jaamu mel ne mu ngi jàlloog suñu borom ngir wóolu gi mu wóolu ne suñu borom ngi jàlloog moom bëti xolam ne jàkk ci suñu borom tabaraka wa taala mu di melow war a saggu ndax képp koo xam ne kii doo di teewlu ci lu dul julli bis boo demee ba kabarit doo mën a teewlu waxtu woo kabare xalaat yépp daal di ñëw rotandoo waaye bu fekkee ne da nga toog yow dong xalaat sa borom xalaat sa tra yu bàmmeel xalaat jéggi siraat di ko faral di xalaat ci sa kanam te xamuloo ci looy mujj ba tàmm loolu waxtu woo kabaree dara du ci sa lu dul sa taxawaay sa kanamu yàlla dong mooy nekk moo tax ñu ne képp koo xam ne ci doo teewlu ci lu dul julli dana la jafe doo mën sax teewlu ci julli teewlu nga war tëgg war ngay xalaat mbugalu bàmmeel yooyu lan moo la ciy musal ñu ne la sarax ca la bokk ndax luy jëriñ julli ñi def julli ca la bokk ndax mooy buum gi takk diggante jaam bi ak boroomam mooy buum gi ko ci yeew dina ko alquran ca la bokk ndax bu leetar amee diggante yàlla ak jaam bi mooy alquran maanaam ñu tubaab manifestation suñu borom la tabaraka wa taala ak kasratu tasbih bari looy sabbal yàlla looy jëllu si sañ-sañam beeg màggam ak moom gi moom jaam bi ko nekk wattandiku ñeent kon farala jëfe ñeent yooyu ak wattandiku ñeent yi ci njëkk mooy wax lu amul mooy fen xiyaanatu mooy wuruj mooy abus de confiance nit ki ñëpp defoon nañu lii di ko def mukk lu mu wéet mu wéet di ko def te bu nit ñi nga bu mbooloo mi teewoon du ko def mukk dana yemale def ko ak ku ko rey xam ne xiyaana mu ngoog mooy wuruj mu wóor ko ne kon an namimatu mooy ñetteel bi toxal wax ci anamuk yàq diggante ñaari jullit ni nga xam ne islaahu zaatil bayn jubale ñaari jullit ñoo xam ne ñii dañoo jaamaar loon wala ñu réeroo ni mu amee tuyaaba la yàq diggante ñaari jullit wala tàbbal ci benn xolu benn jullit dara ci noonu ci beneen jullit xolu beneen jullit noonu la màggee noonu lay yokk mbugalum bàmmeel noonu la koy tiisale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kasa uryaanan kusiya yawma idin di baajan wa man at'ama jaahilan ut'ima min simaaril janna wa man saqa afshaanan suqiya yawma idin min ar-rahiqil maxtuum
kon suñu borom fonk na jaamu ni ndax ñoo xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Muhammad ko gënal ci liñ bind lépp jullit li ko jox xëyma mooy al iman nangu gi mu nangu amuk yàlla nangu gi mu nangu nekk gi mu nekk jaamam moom gi mu ko moom mu dellu wal bi ci dellu ci jox ko boppam jullit boobu mooy tax ñu ne xurmatul mumini a'zamu min xurmatil kaabati waxoon naa ko sànq ba tax na kon suñu borom bi muy wax maridtu falam taud ni tawat naa seet si wooma jullit bu tawat moo tax muy wax nga bañ koo seeti nekk naa ci tiis dimbali wooma yow mu wax yépp dafa ci jublu ne jullit bi moroom jullitam tawat mu dem seeti ko mu mel ne seeti na yàlla bu yàlla ñoom ci kaw foofu nga seet kon boo tawatee ki lay seet si ni ngay yëge ne kii def na la ci boppam te lii la daal tiis na ko nga def ko sa mbokk mu jullit ndax yonent yàlla Musaa alayhi salaatu wa salaam nee na suñu borom mos na ko ne loolu ndax mos nga maa defal dara mu ne waaw loolu ma ko defal mu tudd xeeti jaamu yàlla yi mu jaamu yàlla jëpp ak ñi ma woo jëlee ci yàlla ñëpp loolu lépp mu ne ko loolu lépp sa bopp nga ko defal mosuloo naa loo ma defal de waxagoo ba tey loolu ma sa defal ba mu jaaxee ne ko loolu lu ma la ma sa defal kon lu ma la mën a defal mu ne ko xanaa nga fekk jaam boo yaakaar ne fonk naa ko wala nga yaakaar ne fonk dama nga fonk ko ngir man loolu mooy li nga ma defal kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne ci wadd na aji rafle jullit tax muy wax suñu borom dana ko wadd yowmal xiyaam ca ba rafle mettee naqari ruslu diw ay dana ko wadd yére yoo am solo yoo rafet képp koo xam ne fekk nga aji xiif nga jox ko lu mu lekk bu keroog bu xiif bi mettee te kenn amul loo lekk suñu borom nga nanga leel ba nga rey te ñu sax daañu wax ne luqmatun tasuddu batna jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami'i benn ci bu ñam boo xam ne dana mëdd biiru aji xiif yow mi ko def tuyaabaam ci yow moo ëpp tuyaabay nga tabax junni jumaa comment yéen xam naa sax janax bu ñu dee wax rëy na ba mu ngi toll ne nag bu tollul ni nag it bëgg nañu wax ne rëy na rek ndax nekk nañ ay doomu aadama yu sàggan yu bari yoo xam ne biñ fi jógee ci li suñu borom wax defal jullit ñi ci leer ci xamal leen tuuti ci alfrasa daa ñu leen gis ci xéewal te dara waralu ko lu dul xettali bu ñu xettali mbindeef moo xam ne nii muy dund la ak bu dee doomu aadama ak bu dul doomu aadama sax ndax fi kulli zi kabidin xarra rahma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man rahima wala dabihata usfurin képp ku yërëm dara rek donte picc mu ñu kut sànni fële la nga yërëm ko rek suñu borom dana la yërëm kon képp koo xam ne ci aji xiif yi jox nga ko lu mu lekk suñu borom dana leel ca meññetum ajana bis booba naka noonu ku nandal aji mar nga jox ko lu mu naan rahib maxtum jooju ñuy wax ca ajana suñu borom nan la ca nandal kon nag jullit ñi jaamu yàlla ngi ci biir jullit ñi ndax jullit ñi seen mbooloo ñoo fi taxaw taxawaayu yàlla inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq xalifatullahi fil ardi mooy doomu aadama yi kon war nañ leen a wormaal war nañ leen a fonk war nañ leen a bëgg lépp na ngir yàlla ku ci lott war nañ laa xettali cal ko yaa bëgg na gaawe loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande jooju mu ne néeg bi gën a sopp ci néeg yi mooy néeg boo xam ne ab jirima nga ca koo xam ne ñu ngi koy taxawu mooy néeg bi nga xam ne ci la yërmande yàlla di wàcc ndax keroog yawmal qiyaam balay sax yawmal qiyaam doomu aadama dana wàcc ci bàmmeelam la qadarallahu wala samax duñ ko suulee ba dëdd malaayika aksi ñu agsee biñ ko daataan laaj dóor ko dóor yu metti suñu borom may ko sago mu wax ak ñoom mu ngeen ana lu waral ngeen di ma def nii man de du julli gu ma bàyyi du koor gu ma bàyyi du asaka su ma bàyyi du kenn ku ma tooñ du la li ma lim ba yépp ñu ne ko na'uzu billahi minka ñoo ngi muslu yàlla ci yow romb nga aji néew doole ñu di ko lottal di ko mbugal ci kaw tooñ nga mën koo xettali te xettali woo ko ñoo ngi muslu yàlla ci yow loolu waral ñu dina dóor
xam ne kon benn jullit du jaambur ci jullit ndax li ñu tuddee al muwaasaat mooy jekkoonte jullit bu ne war naa jekkoonte lépp mbokkum jullitam sharia sax ci fiq boo rombee gàttub jaambur buum bi ñu ko yeewee laxas ci baat bi ba muy nar a dee te rendiwoo ko wóor ne boo ko rendiwul day dee rendiwoo ko yoon fayloo na la ko li nga kon nga xam ne jullit ñëpp dañ leen a boole ñu benn nit kon benn lañu lenn lañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ñeenti jëmm yi de yowmal xiyaam bu ñu leen di fang nit ñi ñuy raam ñuy dox ñuy daw ñuy bërëw ñuy doxiru dañ leen di fang ñoom ci kaw ay min bari leer jëme ci yërmande yàlla mooy ki nga xam ne reggal na aji xiif ak ki nga xam ne dimbali na aji doyadi ak ki nga xam ne waajal na ku jëm ci xare ba fi sabilillah ak ki nga xam ne def na irasatul malhuuf ku jàq boo njàqare loo xam ne xet li nga ko ba dindi njàqareem te muy jullit ndax nee ñu doomu aadama bi waxtu woo xamee ne génn àdduna ruuxam dana wëndeelu weer ci këram di seet ndax ñu ngi koy ñaanal di seet ndax fay nañu ay borom ndax bor yi mu amee ak xaq yi mu amee bokk na ci li gën a di ko gën a tiit ndax fi nga xamee ne tàmbali na génn àdduna ba doomu aadama bi ñaari baaraami day tànkam yi commencé sedd ñaari nag bëtam yi bokkiku jëm kaw foofu nga xam ne génn na àtte àdduna tàmbali na nekk ci dugg ci àtte barsax booba la kumpa di jeex fa kashafna anka ghitaa'aka ba ko yawma hadiidin daal di tàmbali ay lawaa'iham li mu njëkk ci mooy ay jëfam yu baax ak jëfam yu bon boobaa aqida may njëkk a fay ndax aqida bi zayxa ngi ci wala aqida bu jub la xaq yi nga xam ne moo dox diggante nag doomu aadama yi mooy yi koy njëkk a tiital ba tax na waxtu wu ruu gi rotee ba ñu suuli jaam bi dana dellu siwaat ci kër gi ngir seet fi nem ko ci ndax xaq yooyu fay nañ ko wala déet muy bor yi ak yenn ci tooñaange yi ak ndénkaan yeeg yooyu ñu toll ne weeru yàlla mu di ko wëndeelu du dal bu doon jëmm ji dund ñu ne du lekk du naan du tal dara lu dul di xeññitu ndax xaq yooyu réglé nañ ko wala réglé wuñ ko ndax ñaanal nañ ko ñaan yu baax ndax wala seede lañ ko seede su yàlla nangu wala déet bu weer woowu matee dana fa jóge waaye ñu ko delloo ca la wër bàmmeel ba at la fay wëndeelu moom itam ba tey di muñandiku li muy muñandiku di séenu li muy séenu di nekk li muy gis nga ne al allaamatu ibnu qayyim al jawziyya neen ruux digganteem rapport ak yaram dana soppi ko juróomi yoon ci dund xam ngeen ne diggante jëniin maanaam liir bi ci biiru ndeyam mag ba tàmbalee dund na muy dundee nga xam ne du yëg buy ngelaw buy taw du yëg tàngaay du yëg sedd du dégg li nit ñuy wax du gis dara xam ngeen ne booba ruu gi rapport bi mu am ak yaram wi ajuwaay ba mu ay coono lu woyof na waaye bu juddoo ba nekk ci adduna ngelaw li di ko upp ku wax mu dégg ko lu romb mu gis ko kon rapport bi changé ci na léegi beneen façon rapport boo xam ne day yëg li ko wër yëpp waaye waxtu wuy nelaw rapport bi dellu changé ci mu ngi dund de waaye déggatul dara gisatul dara xamatul dara luy xew ci alam bi waxtu woo xamee ni ruuxam rot na bu nekk ci bàmmeel muy dund beneen xayaatan barzaxiyatan kooku itam beneen rapport bu nekk diggante ruux ak yaram la foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne arwaahu suada yi ruux way taxe ñi ñu ngi ci biir joqi picc yu wert yuy far ca dëri àjjana bu ngoon jotee ñu dem ci ay xanaa bi lu nekk ca suufu aras wala ci suufu àjjana nga xam ne foofu ruuxi way taxee di ñu ngi leen ëmb ci malaani weñ yu xosaw yu lëndëm yu tàng di leen sa mbugal ba yomal xiyaam mu mel ne ci buñ ko doon misaal ruux ga fa nekk fiil daf caa jàpp ba ne duut ci bàmmeel bi xam nit ki lépp lu ma yëg ci biir bàmmeel bi la koy yëge donte yaramam seey na ba suuf rek ne fa itam noonu la koy yëge mel ne mu ngi doon li nga xam ne kuy new boo ko tiimee mën na nekk ci gént bi muy gént nekk ci tiis wala mu nekk ci bànneex yow mi koy tiim doo gis dara naka noonu néew bi ci bàmmeel mën na ràpp ba doo gis dara waaye lu muy yëg mën koy yëg ndax ca ruuga la tamit waaye ruu bi ak bàmmeel bi noonu la jox ko ba keroog yemal xiyaam dekki jot mu delluwaat nam ne leen kama bada'akum ta'uuduun ruux kon ci loolu yëg googu muy yëg xatar yooyu dana tax ñu may ko ci njëlbeenu bar saxam muy wëndeelu at ci bàmmeel yi loolu firi na ay lënt yu bare
temps bi mayuñu ko ndax jaam bi mbooleem li nga xam ne aw saat yi muy dund yépp ak yi ñu walbati ko dañ koy seede ndax jëlee naa ne malaayika yi ñoo ay cinéaste yore seen caméra wante mbooleem pàkk suuf yi yëpp wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi lépp day wax lépp day jëf lépp day seede ba tax na sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu sujjóot julli fenn lu dul béréb boobu du ko seede yomal xiyaam te waxtu wu deewee béréb boobu dana ko di jooy ba woon koy fàtte wala ba yomal xiyaam mu ngi aju ci nit ki rek ñu demee kon nga xam ne nit ci jëf yi muy jëf yëpp ni ma waxoon sànq ci bi sallallahu alayhi wa sallam di wax Bilaal li fa sabaqtanii ilal jannati wóor ne kon jënn jëf doyul walis jënn jëf kon waa ji xam yàlla jëf jëf ju baax rek daf cay jëf bu ko defee mooy tax ak texee mat ndax jëf ji nekk ak la muy jëriñ daañu wax ne boo am na ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne dara mënu koo far lu dul sonn ci dundal sa njaboot nga xam ne kon bàkkaar yi ni ñu baree ay xeet jëfi jaamu yàlla yi noonu la ñu baree ay xeet benn bu ci nekk ak la ko tax a jóg ak la muy dindi nee na nit ki bu dee bañ dugal ko ci bàmmeelam julli mooy mel na jëmm sopp ko toog ci bopp nit ki asaka mooy nekk ci ndeyjooram koore nekk ci càmmooñam ci ay tànkam jëf yu yiw jëf yu baax yi mu dimbalee nit ñi ak yi koor ne ko fii doo fi jaar bu bëggee jaar ci càmmoñ asaka ne ko fii doo fi jaar bu bëggee jaare ci wetu tànk yi jëf yu baax yi mu daan jëfal jullit ñi dimbalante gi mu doon dimbali gi mu daan dimbali jullit ñi ak xettali ne ko déedéet fii doo fi jaar muy nit kon ku yërmande yàlla aar ci sababas jëfam ba tey ci sababas yërmande yàlla alimaamu abul hasan al ash'ari sax nee na ruuxi waytaxe yi nga xam ne dañoo amee ay bor yu ñu fayul dañ leen di aj diggante asamaan ak suuf bu ñu àgg asamaan bu ñu dellu si suuf ba ba xàq joojee bañ koy fay naka noonu tooñaange yi itam naka nga xam ne dimbalante kon de mbir yi xam dañoo war a tëbal li ñu war a def. waaw aaru timis yi moom daanaka mooy àggale li. fu mu toll rek ñu bàyyi ko. li nga xam ne noonu nga boo dee dimbali ñaar te kenn rek nga ci mën a dimbali ci gën a ragal yàlla nga war a jëkk dimbali bu fekkee ne ragal yàlla lu nëbb la luñ xamul ki nga xam ne moo ëpp jëf yu baax yu ñu mën a seedeel moom nga war a njëkk a dimbali. te dimbali itam bu fekkee ne ki ngay dimbali ku jubul la naka seet ca lañ koy dimbalee bu fekkee ne li nga koy dimbalee daf ciy jëf lu naqar yàlla da nga ciy jëf lu yoon bañ dimbali nga ko ci mooy moo xaala limaam Xasaali wax wa man aara man qad iktasab ilman wa maa li xayri dunyaahu nasab fa innahu shaarakahu fi ma jana ka baa'i sayfi li lissin kamuna képp ku dimbali jëmm joo xam ne day moy nga dimbali ko ca lu mu mën a gën a moyee yaa ngi mel ne ku fekk brigand boo xam ne reykatu nit la ku peur de nit la nga jaay ko jeesi kon la mu def yéen a cay bokk kon communauté bi nga xam ne moom la l'islam samp wax leen yiw ar ci ñoom ak ni ñu war a jëfe jullit bi itam gannaaw bi nga xamee ne mel na ni mu war a mel kenn ku nekk mu amee lan la war a amee am na posture bi mu war a jël ndax suñ boroom a ngi te suñ boroom nanguwula séddoo dara ak xol ku fiir la lépp loo ko booleel ci xol mu bàyyi fa loola wàcceel ak loola kon moo tax ragal ak yaakaar boo ko def kenn ku dul yàlla nit ñi li ñuy jullit ñi li ñuy nekk say mbokk ak li nga leen di wormaal li nga leen di yéene li nga yéene sa bopp say aajo ak say njàqare doo leen ko tawat mukk ci sawabus ñu jëriñ la ci dara yàlla ngay tawat say aajo moom ngay tawat say tiis ak say naqar ndax moom mooy aji mën ji kenn mënul ko moom nit ñi nag ci sa biir xol ci sa diggante yàlla da nga leen di wan gannaaw te nga doyloo nag ci li la dal xam gi ko yàlla xam nit ñi ñaari bët nga leen war a xool bëtu sharia ak bëtu xaqiqa bëtu sharia ci nga leen di jaarale ci yoon
ci nga leen di diggalee lu baax ci nga leen di teree lu bon ci ngay taxawalee ab géttan bu fekkee ne ku ñu war a géttan la ci ngay gàddaaye ku ñu war a gàddaay koo xam ne jëf na lu waral ñu gàddaay ko waaye bëtu xaqiiqa bi ci ngay jéggale nit ñi li ñu la def ndax wóolu gi nga wóolu ne ñi ngi nekk ci mëbub suñu borom moom moo leen di defloo moo leen di bàyyiloo doo leen jàppe mukk bu ñu la jëfee jëf ju bon doo leen ko jàppee ngay sàkku seen ngant ci bépp bu ñu defee lu dul noonu mooy bëtu xàq bi nga xam ne moom leen war a xool kon doo leen jàppe mukk li nga xam ne wuute nañ ko ak yow wala jëf nañ ko ci loo bëggul wala ñu lor la wala nga sàkk ci ñoom loo xam ne defaluñ la ko bañ nañ ko ndax xam gi nga xam ne ñoom kon ñu ngi ci xabgati suñu borom ak notam suñu borom moo leen di jëfloo te sañ ñu ko bañ ndax kon ki la mën a may wala mu xañ la yàlla dong na du keneen waaye nag jullit ñi na nga fexe ba fegal leen say lor na nga fexe ba bañ a lor benn jullit te na nga leen jox seen xaq yépp bul garde xaq kenn na nga leen jox seen xaq yépp lor ji ñu lor itam na nga ko muñ ngir jëmm yàlla boo defee loolu da nga matal seen xaq boole ci nag nga boole ci politique gu laa biire ak nit nax nit jëm ko yóbbu ci yoonu yàlla ak yërmande ak ñeewante goo leen di ñëw te bu leen añaani mukk li leen yàlla jox jëmm ji nekk la ko yàlla jox na nga ko yéene na nga rafetal say jikko ci nekk gi nga nekk ak ñoom ak jëflante gi nga di jëflante ñoom ci zahir sa biir nag na nga ko jox yàlla rek bul jox lenn lu dul yàlla sax sa xol ci biir waaye na nga matale jullit ñëpp ci ñeewant ak ci jëfal lu rafet ak ci ñoŋal seenu der ci seenu faddu ak seenu teew ak jublu yiw ak nekk nit ku wóor koo xam ne luñ ko wóolu ba dénk ko mu matal loola le fuñ jort ne fa la nekk ci lu baax mu bañ ko manqué mukk lor gi nga xam ne moom la lay jaam ñi lorit nag nga daw jëm ci sa borom rek tawat ko jàmbat ko te mu wóor la itam lor gi ñu lay lor kat xéewal la ndax suñu borom dana teg jaam loo xam ne xéewal la ndax bu fekkee nit ki xaritu yàlla la te yàlla dafa fiir bëggul xolu nit ki leneen ne ci dana am lu mu def sa digganteeg àdduna wala sa digganteeg nit ñi ba doo jëng jëm ci ñoom nit ñi duñu nekk ñoo xam ne ñoom nga def sa rasmaalu xol loolu bu ko suñu borom def li mu waral li mu nattoo yonent yi ak siddiqoona yi wala maa woy gaañu baax ñëpp léeg-léeg mu sàkk ci jaam ñoo xam daf koy xiir ci ñoom ñu di leen mettital jubluwuñ ci di tësliya te sallin mooy xikma bi mooy ñu bañ a aju ak seen xol ak seen lépp ci nit ñi du duwee batiku jublu yàlla wan gannaaw lépp lu dul yàlla ndaal nag fab sa alal joxe ci anamu dimbalee moom ak ay dépense moo xam ci sa njaboot la wala ci jullit ñi wala ci koo xam ne jotul la dara nga di ko def ngir yàlla moom li ci nekk ci yu kenn mënu koo mook nattu yooyu ñooyam kenn mënu koo xam lépp loo xam ne itam day jëriñ jullit ñi ak lépp loo xam ne jokku bokk la nga def ko ngir l'islam loolu itam bu keroogee buñ koy fay duñ ko natt duñ ko peese duñ ko wàññi duñ ko meetare dañ koy sotti rek nee ñu waxtu woo xamee ne bis bu màgg ba jot na ba nga xam ne jaam ñi jànkonte nañu ak njàqare ak naqar ak tiis nga xam ne keroog xëcc nañu jant bi ba muy bëgg a laal boppi nit ñi yuur yi xet nit ñi di xuus ci seeni ñaq nga xam ne yépp ñaq woo xam ne dox ci yoonu yàlla jubale ay bokk wala ngir dox jëm ci fa ngay jullee wala dox ngir yëwanal ay jullit wala ngir faj aajoy jullit génnewul ñaq woowale ñaq woowu loola moo mën a saafara ñaq yooyu nga xam ne yépp ñaq woo xam ne loolu génnewu ko woon da nga ko layoo la nga xam ne moom nga doxee ba ñaq te du lenn ci yooyu da nga ko layoo bu keroogee nga xam ne kenn ku nekk sa bopp doy na la nga xam ne sa jëmm jaaxal na la ñu fab siraat gàcc ko ci jigéenu jahannama dana am yéenekat bu suñu borom yéene loo mu yëkkati baatam ne ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñi daan nekkoon ci service jullit ñi ñooñu daal di wuyu suñu borom daal dina leen aw li yoonu àjjana ci lu dul naqar ci lu dul tiis ci lu dul njàqare xam ne loolu jar na lu nekk mu ne loolu tax na kon na ngay liggéeyal jullit ñëpp ngir jëmm yàlla te bul ne kenn bu dul woon ak man wala li ma la defal wala nga di ko gis jàpp ne mi ngi may xoole li ma ko defal wala mu war maa teg fenn loolu lépp bu ko ci séentu bu ko ci xalaat lépp loo xam ne naqari na jullit ñi na nga koy nëbb lépp loo xam ne dana leen bëggloo na nga koy feeñal te képp koo xam ne jóg na ngir yàlla ak yow lépp loo mën defal ko bu fekkee ne am nga alal boo amul alal it na nga ko wan ne tiis wi noo ko bokk te lii nga bëgg itam noo ko bokk kon bi nga xamee ne
bokk na ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yowmal xiyaam keroog ca tiis wa suñu borom dana jéggal ñett dugal leen àjjana ci saasi ñu ne kan ak kana mu ne góor bi nga xam ne moo samp këram takk soxnaam indi fi liggéey indi ceebam wala meññetam def ci kër gi suñu borom dana ko yërëm keroog ak soxnaam si nga xam ne moo ne mbindaan mi tibbal ci liy jox ki yelwaan ak mbindaan mi nga xam ne moom la ñu sant mu tibbi ci ceeb bi wala mu tibbi ci meññet mi jox ko waa yàlla ji doon yelwaan moom góor gi nga xam ne moo ko fi indi ci kër gi ak jigéen ji nga xam ne moo santaane nañ saraxe ak mbindaan ñuy sarax ñoo ñëpp suñu borom dana leen ci yërëm yomal xiyam tàbbal leen àjjana ci bis boobu la waxtu woo xam ne ni doomu aadama saraxe na wala mu yëkkati alalam def ko ci yàlla suñu borom dana ko fegal ci ay balaa yoo xam ne bokk na ca mujj gu ñaaw ak deewin wu ñaaw dana ko fegal itam nuur ci bàkkaar bañ a tuub dana ko fegal itam tooñ goo xam ne gii war na koo tooñ moroomum jaamam wala te bu keroogee jaam ba rek ko mën a moo ko mën a baal te suñu borom du ko baal dana ko fegal itam naagu dana ko fegal itam dog ak bokk dana ko fegal mu ni ndax benn sarax rek dana jëñ dana sakk juróom-ñaar fukki junni ci bunti balaa te bunti balaa kat dafa bari ndax balaa dana dikkee lu tuuti te fekk na lu rëy ak mujjam lay doon te du feeñ tey jii te nit ki du ko xam nee na sarax dana fay merom yàlla ni nga xam ne noonu la safara noonu la ko ndox di fayee nee na ki nga xam ne mooy jëf sarax itam keroog yomal xiyaam boo xam ne ñetti ker doo nga am doomu aadama ji ci nekk sa keroog sarax ca ngay kerlu bu ñu xëccee jant bi ba mu àgg ci tàngaay woowule waxtu woo xamee ne kenn àtteegul jaam ñi nee na sarax dana saafara way ràgg dana saafara ràgg yi te dana tax ñu jéggal bàkkaar mu ne kon jikko ju rafet la dana laabal li des ci sa alal te dana jañ ay balaa dana tax sa xisaab itam woyof yawmal qiyaam dana tax sa ay balance yi nga xam ne ci la ñuy teg say jëf yiw dana tax mu diis bu keroogee dana yombal sa jéggi siraat dana yëkkati itam say daraja keroog bu ñu lay fay ñu di la tagg dana waral itam yërmande yàlla ak njàqare iblis ak meram dana la xëccal itam ñaan yàlla yu baaxi fuqaraawi ak miskin yi dana yokk say yool te nee ñu benn koppar boo ko saraxoon nit kooku sarax ko keneen kooku sarax ko keneen ba muy juróom-ñaar fukki junni yow mi ko njëkk a génne nga xam ne ci sa ñaq nga ko génnee saraxe ko yool ba nga ca am ko kañ ko mujjee sarax mu saraxewaat ko dana ko ca am kon digle yiw bi ñu waxoon lamr bil ma'ruf wa nahy anil munkar moom itam dana wéy dana doxwaayu sarax dana yóbbaale sarax dana nekk ci biiram yeneen jaamu yàlla yëpp nekk ci biiram booleeg njëriñal boppam loo xam ne nekkul ci yeneen jaamu yàlla naka noonu dañal lor ju nekk ci yoon donte la gën a néew la it muy di sax dégg boo xam ne dafa nekk ci kaw yoon nga randal ko ngir mu bañ a lor nit wala doj muy fakkatale rawatina nag luy lor ju mag kàmb wala yooyu def naka noonu koo xam ne kii dafa réer wala muy laaj ci kër te xamu ko nga gindi ko wala gumbo boo xam ne dafa war a jàdd tali bi nga jàdde ko jàllale ko wala mu laaj yoon réer nga jàpp ci yatam nga gindi ko loolu lépp day taxawaayu sarax naka noonu jullit boo xam ne da ngaa indi xamal ko nouvelle bu neex mu bég ca dana taxawaayu sarax naka noonu nuyoo sa mbokkum jullit bañ a yemale nuyoo ba lu dul waxtaan ak moom di ko laaj noonu la dem moom itam dana mel ne sarax naka noonu nuyoo sa mbokkum jullit muuñ di ree dana taxawaayu sarax naka noonu sa mbokkum jullit am lu ko neex nga dem ndokkeel ko dana taxawaayu sarax naka noonu di ko tegtal aw yiw woo xam ne lu koy jëriñ la dana taxawaayu sarax dimbale ko ci aajoom wala mu wax la aajoom nga dal dina bërët ànd ak moom di waaxu loolu yépp dana taxawaayu sarax naka noonu ñaanal ko ci fàddoom ak teewam ak di ko jéggalul naka noonu mu am soxla nga lebal ko loolu itam bokk na ci li nga xam ne dana taxawaayu sarax kon xam ne kon mu leb la nga bañ ba tey bàkkaar la ci lu dul ñu dem ba nga xam ne dëng not na nga xam ne koo lebal dootu la fay naka noonu al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar sax doomu aadama bi dana dem ba nga xam ne dana ci am ngant muy wax fa iza ra'ayta shuhhan amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar fa iza ra'ayta shuhhan muta'an wa hawan muttaba'an wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi fa alayka nafsuka la yadurruka man dalla iza ihtadayta naka noonu kon ndox moo tànq may nit sax muy aji mar naka noonu fas waru dàllam wala fasam dëgg nga may ko buum jokkee dàllam naka noonu buumam gàtt
ci root ci teen bi nga may ko nu mu ko jottalee naka noonu abal ko njëfandukaay naka noonu mu feebar nga seeti ko naka noonu mu fekk si la nga di dem nga gunge ko wala nga gunge tàddam naka noonu nga jaal ko di ko defal naka noonu nga toog rek dem ziyaare ji ko waaye jëf yooyu yëpp li ci nekk mooy ixlaas rek ak yéene sellal ndax jëf yi rek ci jëmm amul solo ndax nee naa jullit mën na koo def yéefat mën na koo def kon fi ñu wutee mooy ca yéene ja ak sellal nga ngir def gi ngir jëmm yàlla Alxuraan nee na lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum ndax jub bu mel ne jubu philosophie nga xam ne du ñu rey nit daañu wattan lor kenn daañu digle lu baax daañu fekk ñu jaamaarloo ñu di leen jubale seen baax googu gépp nga xam day ñu baax wala ñeneen ñi nekk ci jeneen diine te boo leen gisee ñu gën a nooy attana sonn ci attana fab seen alal sax jox la attana fab seen alal liggéey ko ci loo xam ne day jëriñ nit ñi di faj nit ñi di fab seen alal di ko jënde ay garab ak yëpp te nekkuñ ci lislaam suñu borom nee na wa qadimnaa ilaa maa amilu min amalin fa jaalnaahu habaa'an mansuura boo yemal xiyaamee suñu borom daf koy def pënd rek mu naaw ndax yàlla taxul ana la tax nag loola lañ leen di wax ci dina leen dem leen loola fay leen kon ak seen fab seen alal liggéey ko ci loo xam ne day jëriñ nit ñi di faj nit ñi di fab seen alal di ko jënde ay garab ak yëpp te nekkuñ ci lislaam suñu borom nee na wa qadimnaa ilaa maa amilu min amalin fa jaalnaahu habaa'an mansuura boo yemal xiyaamee suñu borom daf koy def pënd rek mu naaw ndax yàlla taxul ana la tax nag loola lañ leen di wax ci dina leen dem leen loola fay leen kon nag bu ci kenn waru ci gis kenn koo xam ne dafa nekk ci jenn diine ju dul lislaam wala mu bañ a nekk ci jenn diine muy jëf lu baax ba tax nga ne dara la ndax mu ngi demee nekk rek yow mu yafal saw fas entraîné ko ba mu dàq daw ci fas yi ëpp ci doole course ba jot mu rëcc la topp àll bi daw rek ñu naan fas yooyu mën a daw te jaarul fa la neex naka noonu nag la baaxu yéefar demee ndax wa man yabtaxi xayra l-islaami diinan falan yuqbala minhu amul itam jënn jëf ju yàlla di nangu te teguwul ci kaw sharia ak sunna ndax képp koo xam ne kii jaamu nga yàlla te jaamu woo ko shariatu Muhammad bu ko roogee da nga xam ne shariatu Muhammad rek la yàlla nangu képp koo xam ne jëfe nga sharia itam te wacc fa sunna fee bu ko roogee da nga xam ne Muhammad la yàlla yónni ci jaam ñi te moom la roy lu ne nañ ko roy sallallahu taala alayhi wa sallam waxtaan wi day bari na gudd de wax ngeen bëgg ñu taxaw rek ñu taxaw kon nga xam ne l'islam bi mu dikkee ngir laabal mujtama mi fekkoon na fi ay yàqu-yàqu yoo xam ne sax na ci xoli jaam ñi ak ci seeni aada ba siyaasa l'islam tax na du xëy rek ne bàyyi leen ko waaye mooy la l'islam gën a bañ ci siyaasaam fexe na ba dindi yooyu mu fexe itam ba tëral lépp loo xam ne lii luy jëriñ nit ñi la ci zahir ak ci baatin njëriñ li mu leen di jëriñ ci zahir la nit ñi gis waaye njëriñ la mu leen di jëriñ ci baatin moo ëpp li mu leen di jëriñ ci baatin daf leen koy jëriñ ci seen xol ak gën leen a jegeel yàlla gën leen a xam diine gën leen koo bëgg gën leen cee na nga sonn di ci làggal seeni cër ba na yemal xeam itam mu di leen làq ba menn musiba menn mbugal du leen jege fexe ba boole leen ak yërmande yàlla itam ci fa mu tiise ñi nga xam ne nag gisuñu lu dul jëf yi li muy jëriñ ci zahir benn loolu mën na tax ñu xemmem ko waaye xemmem nga du am solo boo ne koor am na njëriñ ndax dana wérloo nit ki wér gi bokk na ci rafet ci zahir yi rek waaye li tax sharia jóg du loolu lu ëpp solo loolu jubóo gi nga xam ne moom la nit ñi war a jubóo jullit ñi nekk benn itam jubóo gi ñu war a jubóo nekk benn xéewal lay doon koo xam ne suñu boroom ñaax na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika wane na itam ne ci yërmande suñu boroom la leen boolee ba ñu nekk benn kon teqalikoo musiba la mbugal la booloo xéewal la waaye dafa am leneen lu nekk sa gannaaw loo xam ne leneen njëriñ la lu ëppati loolu yooyu nag mooy kon njëriñ bi ñu lislaam indil bu ñu seetee asaka mu ne asaka day dana tax rawante gu metti gi am ci diggante nit ñi ñiy woomal ba woomal gi mën leen a bewloo nga xam ne am koom mën na dox diggante yàlla ak xolu nit ki ndax xol lenn ndab la te lenn ndab
ñaar ñu féewoo mooy bëgg àdduna ak bëgg yàlla te mu mel ne safaraan ndox mënuñoo ànd ci lenn ndab bañ ne jaam bi gannaaw almaalu shaqiqu ruux alal mooy shaqiqu ruux lu doomu aadama bëgg la te lu mën a jëriñ doomu aadama la am na fu muy féete ci xol waaye yàlla lu fiir la te nangu la bu dend ak lenn waaye nag bu fekkee ne jaam bi daf koo féetale fu mu war a féete fa ko sharia sant mu teg fa alal ji dana ca jëriñu te du ca loru dana ko dimbali ci yàlla te du dox digganteem ak yàlla. am na ci ulama yi ñoo xam ne dañuy wax ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulul jannata habwan seen naa Abdurahman ibn Awf muy dugg àjjana di raam. am ci lenn ci ulama yu ko ñu ko taawili ne gannaaw sayyidina Abdurahman ibn Awf ku bari woon alal la te ku bëggoon yàlla la ñu ne kon bëgg gi mu bëgg yàlla ak sax gi alal di sax ci xol misaal rek ne saaba yi sax ñoom alal saxul woon ci seen xol ndax wane nañ ko ndax dañu daan am lu bari def ko ci yoonu yàlla ba duñu dese dara Sayyidatuna Aïcha sédd ne alal ju bare bari ngoon jot mu doge mburum kese ba mbindaal ma naan ko li nga séddale ne ci alal mun loo ci war a jënd lii baru yàpp doge ko mu ne ko fàttewoon naa ko ba ma ko waxoon ma def ko nga xam ne kon loolu ñoru ko li ko ñoroon mooy na defal yàlla rek na joxe ngir yàlla nga xam ne kon saxaaba yi ñoom ñëpp suñu borom dafa defoon adduna ak alal ci seen loxo te defu ko ci seen xol nga xam ne dundal gi ñu doon dundal adduna dañ ko defoon ngir na ma àllaaxira ñooñ kon alal du leen yàqal dara ci xukamaaw yi nag ngir delloo si xel nit ñi ak yee leen ndax ñoom melu ñu ne saxaaba ya ñu ne raaytu Abdurahmaan ibn Awf yadxulul jannata habwan ñaari kattan buñ bokkee lenn di ko xëccoo bu fekkente ne seen kattan xaw naa yemoo te lenn li ëpp li ci des tuuti dana ko xëcc waaye xëcc gi bu gaawee nag war a gaawee mu mel ne raam bëgg yàlla gi Abdurahmaan ibn Awf bëgg yàlla moo ëpp doole alal ji ci xol bi di ko xëcc nag jëme ci yàlla jëme àjjana waaye gannaaw alal am nag daas lu laaj na régler laaj na wàññi laaj na xàmmee li nga moom ak li nga moomul laaj na seet ca la nga cay jëfe loolu lépp bu fekkee ne sax ci yàlla nga ko teg moo tax nga di ko def waaye lu bon dana walbati tuuti xalaat mu di ab xëccoo boo xam ne moom la misaal ni bi ko Sayyidina Abdurahmaan ibn Awf neen bi ko xadis boobu jotee fekk benn bis waxtu wi dafa jot timis di jege ak juróom di jox fi fees dell mbedd moo jaar na fees bu daal def loolu lépp ci yoonu yàlla nga xam ne kon aqabaat yi am ci doomu aadama yi saxaaba yi dañoo jéggi aqabaat yi yëpp ba weesu kon bu ndikkee ci asaka jëriñ gi muy jëriñ nit ñi ak ni muy laabale sa alal ak ni mu lay tàmmale tabe ba nga xam ne da ngay dindi ci sa alal al maalu di xaq saqi ko nga dindi ko joxe loolu am na geneen njëriñ lu ko ëpp nam ci mis yi dee léegi ñu xam ne rek li nga xam ne mooy jikko yu rafet yi ñu santaane muy makaarimul axlaaq an tasila man qata'ak ci biir jullit ñi képp ku la wan gannaaw bu ko wan gannaaw yow ku la dogu na nga ko jokku képp ku la xaj na nga ko may képp ku la tooñ na nga ko jéggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ubtuliya fa sabara wa zalama wa staghfara wa zulima fa ghafara wa utiya fa shakara man utiya fa shakara wa zalama wa staghfara wa zulima fa ghafara wa ubtuliya fa sabara ulaika lahumul muhtaduna képp koo xam ne nattu nañ la nga muñ ñuy may jox la nga sant ñu tooñ la nga jéggale nga tooñ jéggalu ñooy ñi nga xam ne du ñu am tiitum ëllëg ñooy ñi yàlla jubal kon jikko ju doon rafet bu ñu waxee ne makaarimul axlaaq li ko boole képp ku la dog na nga ko jokk képp ku la xañ na nga ko jox képp ku la tooñ na nga ko jéggal borom nee na gannaaw nit jullit bu ne am na xaq ci alali ku nekk xadiisul qudsi bi nee na almaalu maali wal axniyaau wukalaa'i wal fuqaraau iyaali fa in baxila wukalaa'i ala iyaali adaqtuhum nakaali wala ubaali nee na alal ji ci kaw suuf maa ko moom way woomal yi dama leen ko wakkil rek te bàyyi ko ci seen loxo
way ñàkk ñi sama njaboot lañu ñi ma wakkil sama alal buñ ci nayee ci ñi nga xam ne ñooy samay njaboot te mooy way ñàkk ñi danaa leen mosal sama mbugal te du ma faale la ñuy jooy. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gannaaw laaj am na ay charte ki teggin joxe am na ay charte ki teggin aji laaj ji bu mu fen ndax bu fenee indi na xissu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkoonte ne laajkat yi du ñu fen kon képp ku ñu laaj nga mën a joxe te joxe woo doo seetlu mukk waaye laajkat yi dañuy def xissu ci li gën a bari Seydina Omar bi nga xamee ne benn waaye dugg na ci këram ne waaye yàlla ngi sarax lu mu reere muy yëkkati dara jox ko dégg ko ci geneen kër mu naan mu ngi sarax lu mu reere te li mu ko joxoon doy na ko reer mu daal di koy dab foqati ndab la sotti ko ci wuddu ñaar fas wa mu xam ne kon xis la def te gannaaw xis la di nga ko jox daganul ci moom ndax laaj dafa am ay sabab laaj ci boppam Imaam Xasaali nee na lu ñu xaraamal la dañ koy daganal li ausri ngir ngant ndax jullit bu ne da ngaa war a ñaq tedde ci mun la ñaq nag moo yeyoo jox ko mu ne lott boobu nga lott ba war a laaj jullit ñi seen alal nan la demee mu ne na fekk muy daruuri yu mu ne daruuri yu nu mu demee bu fekkente ne yow da ngaa war a tukki béréb boo xam ne bii wóor na ne mënuloo koo dox boo ko doxee da nga lottaa nga yoo xam ne yëg ko te gis nga ñoo xam ne mën nañ laa jox dimbalee ko te buñ la ko joxee ngir njistalkat ba tey li nga lekk daganul buñ la ko joxee itam ngir kersa dañ laa rusa gàntu ñu jox la ko lañ la jox riba la buñ la ko joxee itam ngir damu lañ la jox moom itam riba la ci yow buñ la ko joxee ca nañ la ko war a joxe nga nangoo ko na nga ko war a nangoo sell na ci yow waaye boo xamee ne itam sedd bi dafa metti nga am mbubb te amuloo loo jiitlu ragal nga tawat laaj loo nga la waaye waxtu boo xamee ne am nga li la doy boo laajatee rek safara lañ la jox safara la nga nangu safara la boo ko lekkee safara nga lekk waaye kon boo xamee ne laajkat yi defuñu xistu ci seen laaj way joxe ñi joxuñu defuñu xistu ci seen joxe aji laaj ji aji joxe ji du ko ëpp tuyaaba ndax ki nga xam ne dafa laaj te dafa aajowoo nga xam ne yoon may na ko laaj nga tawat laaj loo nga la waaye waxtu boo xamee ne am nga li la doy boo laajatee rek safara lañ la jox safara la nga nangu safara la boo ko lekkee safara nga lekk waaye kon boo xamee ne laajkat yi defuñu xistu ci seen laaj way joxe ñi joxuñu defuñu xistu ci seen joxe aji laaj ji aji joxe ji du ko ëpp tuyaaba ndax ki nga xam ne dafa laaj te dafa aajowoo nga xam ne yoon may na ko laaj mu laaj yem ca lañ ko laaj loo jëriñoo ko yem ca ki ko jox ëpp ko tuyaaba ndax moom laaj na ci yoonu yàlla ki ko joxe na ci yoonu yàlla te dañ ne al aghniyaa shaakiruun ak al fuqaraa kon daal gaa ñi mbir mi daal defe naa ne tànn du doy sant boog yàlla ak yonent bi nu séenee tàggoo biit ñu ñaanante kenn ku ci nekk teewlu ci xolam jéggalu bàkkaaram toroxlu ci kanamu boroomam mu jéggal nu sunuy bàkkaar nangu sunuy jëf te jàng ko li ci yàqu mu jàng ko lu ci manqué mu matal ko faj sunuy ràgg ak sunuy tawat faj sunuy aajo te taxawu mboolem jullit ñi teg nit ñi ci yoonu jub dimbali lislaam ba jullit ñi yëkkati seen bopp ba nga xam ne ku nekkul ci lislaam yaay ruus a xam le ne nekkuloo ci lislaam te benn jullit du nekk ci lislaam di ruus ne mu ngi ci lislaam ñu di ko ñaan mu may nu jàmm fii ci àdduna may na ko àllaaxira may na ko ci suñu yaram may na ko ci suñu xol ak suñu xel ak suñuy xalaat kañ may na ko ci suñu kër ak suñu njaboot may na ko ci biir suñu mbokki jullit yëpp mu di jàmm ju matale suñu borom am na ko te jàppali na ko taala àggaleel kàddu boobu ñu ñaan allahu xayran waxtaan wi am na lool doole ndax dimbalante bi nga xam ni moo ko taxaw a jóg dañoo jëkk a xamal suñu responsabilité ni ci àdduna bi xam ni dana fa nekkal noonu bu ñuy xeex mu gis ni dimbalante gi fokk ñu dajale nit ñi waaye nit ñi bu ñu dajaloo te xol yu baaxul ay tur la ñuy doon kon dajale nit ñi dafa war a ànd ak defar xol yi ginnaaw loolu mu daldi ni woon ni
dimbalante ci boppam wareef la sax du loo xam ni ku mu neex nga dimbalee ku mu neex nga bañ a dimbalee waaye dimbalante dafa war boo xamal ni ginnaaw bi nag ni dimbalante li muy réy réy dimbalee moo ko gën a rëy ndax dimbalante mooy dimbali waaye mu dimbali la mooy dimbalante boobu nag li muy réy réy dimbali ko lot te séentuwoo ci mu jox la dara yàlla rek moo tax nga dimbali ko loolu moo gën a rëy kon waxtaan wi dafa yittewoo dimbalante waaye daa yittewoo mboolem yi mën a ñàkk dimbalante ci xolu doomu aadama ci ñàkk seelu biir ak ñàkk seelu biti mu dugg ci faram fàcce ko bu baax a baax ñu nu xamal ni dimbalante gi mi ngi mën a am rek amal nu njëriñ ginnaaw boo xamee ne xol yi sell na ñu teg ko ci te bàyyi yi ñu ko war a teg te mooy def ko ngir yàlla lu dul loolu benn du mën a am wala ba amee teg ca yoon wa teelu ba amul teguwul ci wala ba am teguwul ci ak yoon it dina amal benn njëriñ kon yal na yàlla doole barkeel xam-xamam yal na yàlla fekk aw fanam yal na yàlla doole barkeel ak dundam yal na yàlla doole barkeel ay yëngutoom kon nu jox ko insha allah mu ñaanal nu julli timis ñun ñëpp mooy ñaan ñu boole suñu xol muy benn kenn ku ci jàng ñaan gi rek doy na ñun ñëpp ñu ànd ci suñu xol teew ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه ونرفع درجات من نشاء رب حكيم